Thierno Sanoussi le marabout des défis un marabout bi nga xam ne moo bàyyeekoo ci Guinée jaar Gambie ak ci Sénégal borom listixaar bu leer baa ngi ni moom Thierno Sanoussi yor na listixaar boo xam ne jooni la koy defal mu doon listixaar bu leer nañ bu lay wax sa démb wax la sa tey wax la fi nga jëm itam nga xam bu baax fi ngay teg sa tànk yow mi am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy moo xam ngay góor wala ngay jigéen yow mi bëgg sëy ñëwal nga seet si ko boo bëggee voyager wala nga am ay papier yu leer te baax ñëwal nga dem seeti ji Thierno Sanoussi am nañu kànnaar bu yéeme te doy waar ma ne la sungufu ubbeeku yi nag boo koy laal di yëg ni laal nga sunguf am nañu bàgg mystique yu doy waar am nañu bépp xeetu mystique boo xam ne yittewoo ngeen ko maanaam daal lu ngeen yittewoo ak bépp jàngoro bu ngeen fi indi moo xam muy hémorroïde ndoxum siti wala sax impuissance sexuelle su ngeen dawsee ci Thierno Sanoussi le marabout des défis mu daal di leen ciy dimbali gaaw leen gaaw ngeen jokkoo ak moom 77 378 66 66 77 378 66 66 ak Thierno Sanoussi le marabout des défis léppay baax. waa jënk luy sa secret yow da ngay laal collagène wala vitamine C wala eau wala lan waxuma sa secret doom day nëbbu nga ma du ci lenn nag ah la ma la waxoon calaane da nga fàtte non aji man dama comprendre li nga wax wala dama ni xam nga bu baax li ma wax maa nga ca gone ga di def lu ma saf waaw aji est-ce que nit nga ci lan waa aji xale yu ndaw yi nga xamante ni ñoo say dooma maase yow daal kafoo nii ba yow fexe nga daal ba am xale bi daba gis nga jigéen ak fleur ñoo yem boo ko arrosé rek mu naat du yaa ko wax léegi say biir wax dama maa ngi belli kon nga war a xam na nag tamit moo ko téye foofu la waaye aji tee nga moytu mbuucaa mbuuc yi xale yi dañ lay wili pande de wili pande kii moom bokku ci kii nga xam ne damaa yor samay chèque 1 million ak i 2 millions di ko battre nii walla xale bi du ŋaan te man lay wër est-ce que ngor tamit gënul loolu lépp daba damaa bëgg na nga régler yow ma yaakaar da ngay caaxaan ngay ëppal yow fii ngay ñëw jàpp njaax ma taal la kilim jox la bii nga lekk ba suur nan ba ne tërëf xoolal boo ñibbi ma bokkal la enveloppe gu duun fukk yi ak ñaar fukk yi xam nga lan la damaa bëgg nga ne muut baa nga ne mot ba ci gis nga ñiy soq du ñu nëbbantee pokataan te maa lay wax dëgg li nga nekkee du dëgg du yoon wàcc nag daanoo ci gën a gaaw doom day nañu waxante dëgg daba waxal leneen daba waxal leneen xam nga lan la soo bëggee nga toog soo bëggul nga dem lii laa wax man nii sax ñaan lay mbiru tamit doom day yow lan la yaa ko wax léegi nit du soxor de surtout nag ay doom day kan moo tëdd si saal bi ni mas ki noo war nday fuuyee yow mu naan day ñëw di tëdd si saal bi na fi may nga xam du nangu kenn tëdd saal moom mu ñëw di tëdd fii muy defar bunam bu ngeer bi mu naan day tëdd fii nii waaw mu naan géwal la du benn géwal ndereng la naan géwal la kanam pëlam bii mu yor ndey mooy su moom may dégg sax maa muy dem di ma duulal naan man gelam la man la lay xoos yow na fi mbaay rek moo la nopp naan man sa gel la laa lay doy te na fi mbaay sax lenn man nobu la da lay nax am na yeneen gel
fuy ndeyam moom kii duñ suñ papa sax ba kii lu muy def si kër gi moom donc moo am fitu def ko ndey si gaale bi te kenn du ko wax dara soo ko waxee dara Nafi Mbaye indil la problème soof ndeyam kanamu kii ma kaa war a ay boo ko dóoree ñëw may jaxase Nafi Mbaye fuy ndeyam bay bëgg a de baby yow lan laa lay bisu nga may ba max ni Nafi fan nga nekkoon. Maas damaa demoon liggéey ji de wala liggéey ba heure bi 18h laa wàcc 18h30 laa dugg sama oto maa ngi soog a egsi dangaa fàtte ni ville laay xëy Nafi dama la woo sànq nga ne ma dans 30 minutes yaa ngi ñëw. Maas nag xam nga ni 30 minutes dama doon bala mais ci liggéey jàmbur laa nekk toi aussi sangu naa fi naan fi ataaya julli fi timis toog di la xaar. Maas sa fiiraange bi est-ce que doo ko arrêté te xam ne man su ma la bëggoon a trompé du ma bàyyi ba nga ñëw Sénégal ma lay soog a trompé sa ginnaaw laa koy defee xamal nag lu ma la waxul yow da nga fiir léegi ba mel ni ko daf pour lan la ah xaritu Rose bébé Kine non non mais keneen ko am yaram. Facha bokku mu rek la la jotee Facha xale bi salal la ma fekk ma toog laaj ma Rose doyu ko mu ne man lay aborder. yomb na de ci saal bi la ma fekk laaj ma Rose nekk fi mu ne man lay aborder comme ban genre aborder di ma doxaan. man Facha dugg sama garde man Nafi Mbaye danga juum de Maas dafa xanaa nga fàtte génération 2002 bi. dama ne ban kanamu ñàkk fayda nga wan yow Facha tax muy dugg ci sa garde ban kanamu ñàkk fayda nga ko wan yow génération 2002 bi xale yi dañoo faale dara xale dañoo am vergogne xam dañoo am ndoxu bët. génération 2002 génération 2030 laa ci bokk yamale Maas Maas de billaahi 8 ans de relation dara musul ñaaw ñoo juddoondoo même semaine ñoo nàmpandoo ñoo yarandoo benn kër ba ni ngay tukkee ba ma entamé gi relation ak léegi waxatuma ak beneen góor loolu bu mu la nax Maas bi su ma la jàppee sama moroomu rakk yi bu yóbboo bu keroogee nga pare te xam ni Nafi Mbaye jàpp yow keroog di nga ma namm loolu Maas déggoo ma de yow bu boobaa di nga way lëg daawul mbay te xam ne man mbay maa la ko wax instant bi da ngay wax mel ni ki wax ak beneen nit mais da nga fàtte Maas wax nga sa biir wax 8 ans de relation heure bi laa lay trompé. gis nga infidélité ci yéen góor la fekk baax réglé leen da ngeen di am 2 téléphones am 2 puces jël bi nga xam ne mooy favori bi jox ki ngeen yàggal jël bi nga xam ne mooy seconde bi sànni ko xale yu jigéen ñi déggoo ma de boo tàggoo sa gel ne ko maa ngi tëddi coupé ak téléphone boobu daal dem jël beneen bi tax boobu du ma sa xam ne am nga beneen numéro mënutoo leen ñoo nax nag ñëpp a yeewoo nga Sénégal gi ñu nekk ña doon nelaw ñoo àndandoo dal ña ko doon nekk ña doon kaw jayeeku ñu ne rës ànd di xoolandoo kenn nelawatul de xoolal fii loo yeewu munoo xam fan lañ lay wuree réglé leen. waxu mu rek la nag dégg nga bëtu tan jéggi la waaye du melentaan. bëtu tan jéggi la du melentaan mais ba tey dinaa ko lijjanti. Rose Mbaye. Rose Mbaye. non. Facha léegi ci garde Nafi Mbaye lay dugg. ban Facha. ñaata xarit nga am. ah Facha sama copine. déggoo li ma la wax ñaata xarit nga am. waaw benn Facha moo fii ñëw. Facha moo fi ñëw fekk fi Maas ne da koo aborder ba di ko doxal yow xanaa waxoo Facha kan mooy Nafi Mbaye fii nga toog fi la Maas toogoon. ne day doxaan Maas meen. xam nga lan laa lay xamal bébé ki ne ñëw na fi def fi ay tooxi doon am ñu ne pat Junior xaw ci am problème ñu bàyyi mu sedd léegi say copine man sama copain moo leen dese ki ma dundal 8 ans de relation toog di ko xaar bëgguma kenn sa copine man sama copain la teg ba dama yëg bu mu fii ñëw.
kii de bu duggee ci kër gi dinaa ko def comme xaru tabaski ne ko Nafi Mbay nee na mayatul la rëdd buntu kër unité 3 bi ma dëkk duñu bandi te duñu wëy. man problème yi kañ laa ciy jóg mais fasaalam doomu raam bii jëlal sa téléphone allo yow Facha tey dangaa ñëwoon sama gaale nga ñëw fekkoo ma fi nga ne dangay doxaan sama cousin bi nga fekk si salle bi xanaa xamoo ni kooku faru Nafi Mbaay la yow de yow xamoo sax lu la fiy xaar su la yàlla bañee ba nga sa rëdd yow sa takkandeer jaar suñu budu kër Nafi Mbaay lay lekk yow kañ nga am fit yow nga ne dangay faru Nafi Mbaay nga engagé ñëwul Nafi Mbaay ci kër gi toog di la xaar yow ma too bandi sax bëgg góor bay bëgg a dee